asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. Plante de la semaine nag semaine nu tey bi dañoo waxtaan ci plante bi nga xam mooy ngun-ngun. Ngun-ngun nag xam naa dina bëri ñoo xam ne xam nañ ko naan ko te ataaya yi ñu si bëri dinañ ko xam ndax dañ koy bay fii bëri na ci réew ñu bëri di ko utiliser. ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar di praticien. Di dimbali nit ñi bu baax nag ci wér-gu-yaram basé ko ci gàncax yoo xam day sax ci réew mi wala ñi nga xam ne am nañu ay jafe-jafe te bëgg koo seeti numéro moo nekk ci suufu vidéo bi noonu ngeen di gis. Professeur nag ginnaaw bañ la nuyoo liñ bëggoon a xam ci vidéo plante de la semaine tey bi mooy ngun-ngun yan njariñ la am ci wér-gu-yaramu doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi leen nuyu di la ziare nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci sama xalaat TV. di leen wax rek liñ ciy wax ak as néew lu muy tuuti rek yàlla na nekk njëriñ. waaw parce que njëriñ moom jot a xeeb. buñ fi joxee benn rek ngeen xam ne sax benn boobu. xëy na fa la sunu xam-xam toll ñu bañ ko xeeb yàlla mën na ko barkeel. donc liñ ci joxe rek yàlla na ko yàlla barkeel. te it ab neexul tamit toog def vidéo suba ba ngoon wala ay weer. nit ñi di ko seetaan nga leen di jox ay njëriñ te utiliser wuñ ko tamit amul sens. waaw c'est vrai. donc li tax vidéo yi jóg. mooy que ni dimbali nit ñi ci wér-gi-yaram bi. donc koo xam ne wax nañ fi dara nga am jàngar woowu mën nga ko essayer xool ba xam. waaw mais boo ni ko mag ñi daan waxee rek. soo amee yére bu bees te soloo ko tamit amul njëriñ. donc bu fekkee nag ñi ngi def vidéo yi ci baaxee nit ñi te utiliser wuñ ko du am njëriñ. donte nag ñi woo di ko utiliser mais dañuy ñaaxaat nit ñi rek. pour ñu ci am yenn jàngoro yi yàlla bu ko defee yàlla mën na koo barkeel. donc bu ko defee nag ngun-ngun Pape moom la ñuy waxtaane mu nekk garab goo xam ni plante magique la sax donc bëri na yu bëri yoo xamante ni ci wàllu plante magique la daal. ci wàllu baatin dañ ciy liggéey yu mel noonu mais tamit mu bëri njëriñ tamit ci wàllu faj. waaw parce que boo xoolee sax su fekkoon da nga bi xam naa foofu di ma baal ma dugg tuuti rek. boo bindoon ngun-ngun rek. ngun-ngun ci ci arab. ci maanaam ci olof nii ngun. waaw keef noonu ngun. nga olofal ko. waaw nga olofal ko rek. ngun day nekk 70. keef bi day nekk 20 ngun gi nekk 50 moom 70. beneen ngun bi nekk 70. 70 plus 70 muy 140. li tax ma jublu foofu rek mag ñi dañ daan jàngale ci turu yàlla yooyu maanaam dafa toll ak turu yàlla. bu ñuy wax kun gi yàlla wax nekkal ma nekk. kun ak ngun ñoo bokk ni leen di bindee. daanaka c'est la même chose. ñoo bokk même araf ñoo bokk même toll même chiffre. keef noonu la. muy kun. ngun tamit parce que masque yi rek moo wutale. ngun tamit. keef noonu la muy ñaari kun. 70 fois 2. 140. muy 140. waaw dëgg la de. muy tolloog nag waxaabu 14 la. boo ko multiplié par waxaabu moo tolloog Njaay sama sant. moo tax boo ko ñoom njóobeen yi 114 waxaabu 14 la 14 boo ko multiplié par 10 da la jox 140 moom muy ngun-ngun. donc tolloog tur yàlla bu ñëw waxaabu ci la ñuy ñaan ji nga xamante ni ci bëri boo bëggee yàlla may la ko. dañ koy jaar ci turu yàlla boobu yaa waxaabu. donc gis nga mu tolloog ngun-ngun même chiffre même adat. moo tax mu nekk plante mystique. tubaab yi nag ñoo ko gën a xam ni plante mystique la ñoom. dañ ko utiliser yu bari mais xëy na tax secret alxuraan bi lañ dul xam. mais pour wane ne rek fi mu mën a génne. wala bu nekk plante boo xam dafa riche en vitamine A. am na vitamine B am na vitamine C vitamine D am na vitamine K. am na calcium am na fer. am na magnésium am na protéine. am na lipide am na glucide. donc plante la boo xamante ni. bëri na ay ferñeent. donc ngun-ngun am na solo lool. mu nekk plante boo xamante ne Pape njëriñ yi. bari na lool. benn njëriñ biñ ci mën a wax tey boo jëlee xob yi. dëbb ko. ba mu tooy. bu mel ni roof comme ni ñuy roofee. nga taf ko ci weenu jigéen yi nga xamante ni xëy na buy nàmpal day metti wala yéeme noonu. yàlla mën na ko saafara. donc danga ko ci tay noonu rek. ween buy metti. waaw ween buy metti. xam ne weñ bi day metti après allaitement wala après accouchement. donc yàlla mën na ko saafara mais day nekk nag ngun-ngun bu tooy. nga dëbb ko ba mu nekk pat. nga taf ko ci ween bi. donc yàlla mën na ko saafara. su fekkee ne ko am day am maux de gorge. baat bi nii. mën na ko baxal
moom it di ko galaxndikoo di yàbbi waaw mën na ci jàllale ndànk rek muy dem ci taxawal tàngaay bi noonu tuuti tamit ko neexee mais mu ciy galaxndiku lu bari daal yàlla mën na saafara boobu bu fekkente ni moom it dafa am mauvaise haleine nga xamante ni tamit mauvaise haleine mooy xet guy gémmiñ guy xeeñ moom it bon xanaa du ko faj carrément sax mais garab la goo xamante ni bu koy galaxndikoo mën na ko atténuer mën na ko wàññi daal bu dee bu gémmiñ waaw bu dee bu gémmiñ la waaw mën na ko wàññi waaw bu fekkee tamit ku am problème mu xel la Pape problème mu mental parce que ngun-ngun day nekk plante boo xam ne dafa baax ci xel maanaam day neexal xel doomu aadama xale bu koy naan xelam day ubbeeku maanaam li ñuy wax kiis genre kiis la boo koy naan da ngay am xel donc ñi am problème mu mental nga xam ne dañuy am xel mu wàññeeku daal maanaam wala seen xel di gaaw fàtte yooyu di yéex a mokkal waaw suñ koy jël wala ñuy gaaw a naax ak yu demee noonu loolu ngun-ngun da cee baax donc tamit ci période bi ñu waxee woon tamit ci paralysé defe naa joxoon nañ ci benn recette ci ngun-ngun ak petit cola boo ko baxalee di ko naan moom it baax nañ ci ki nga xam ne dafa paralysé defe naa boobu am na ñu ci woo ñoo xam ne def nañ ci ay témoigné ni vraiment tane nañ ci bu baax a baax ngun-ngun ak petit cola waaw nuñ koy defee kii da nga koy jël ngun-ngun bi ak petit cola bi baxal ko après nga filtré ko segg ko di ko naan mooy buñ demee laaj ci kii bi nu mu tuddati bi defoon ci paralysé waaw bi doo paralysé AVC waaw non AVC waaw bi ñu defoon ci AVC paralysé boo xam ne AVC la waaw joxoon nañ ko waaw vidéo AVC bi defoon nañ ko ci am na ñu woo sax ni def nañ ko vraiment dinañ ci tànn bu baax donc bu ko defee day baax donc aide de mémoire la comme ni ñu waxee woon sànq ñi nga xamante ni tamit dañuy jàng surtout élèves yeeg yu demee noonu man tamit mën nañ koy utiliser bu leen neexee day neexal xel su fekkee tamit bu la neexee nga jël ngun-ngun nga jël lem nga jël ngun-ngun defar ko jël lem def ci di ko naan moom it baax na ci yi nga xamante ni mooy feebaru xel yooyu wala yu demee noonu donc baax na ci du ko defee nga naan ko ay 2 semaines rek arrêté quelque temps doo koy defaat bu fekkee ñi nga xam ne dañu am diabète bu mu mën ci doon bu ñuy jël ngun-ngun di ko naan yàlla mën na ko dindi mën na ko wàccee moom ngun-ngun bi day dindi diabète day waaw xanaa ma def benn précision prévision nag lu ne ngun-ngun ku koy naan mën na dindi sa diabète nga defee ne dem jënd ngun-ngun benn jour baxal wala def sa kaas naan toog di xaar diabète bi dañ traitement la loolu mooy suñu problème ñu ne Afrique loolu mooy suñu problème moo tax faj bi Pape pour nit réussir ci ni nga ko bëggee du yomb waaw am ñoo xam ne dañuy yaakaar ni benn garab bi nga leen di jox ci lañ war a wéree waaw dafa ne benn comprimé miracle la waaw dañoo wax leen ko ñu dem baxal xelli seen kaas naan waaw am ñoom noonu lañ koy jàppee Sénégal noonu la ñuy def xam nga mas naa la fay wax benn waay bu mu amoon benn feebar ma tegtal ko benn garab ñu ko def ko mu def ko ci ngoon gi suba gi mu xëy ni ma gisuma résultat non c'est vrai dama woo tegtal ni ko dama ni ko defal nangam ak nangam mu def ko ci ngoon gi suba gi mu woo ma ni ma def naa ko waaye daal affaire bi kii man ko nag sëñ bi nag yow vraiment impuissance sexuelle tamit am na ko xam ne mos naa koo jaay garab def naa dama koo jaay tey suba ginnaaw suba mun ma gisuma résultat ma ne non mais Sénégal nag finalement duñ dem quoi duñ dem te bis bi nañu wax ko ñun loxo suñu traitement la ñuy def traitement voilà diabète exemple traitement am 6 mois la 6 mois yi boo ko ci manqué faute bi nekkatul ci ñun waaw am yoo xam ne dañuy naan benn yoon ñaari yoon rek bëgg ni la waaw defe dañuy naan tey rek tane wala nangam wala non may tax demee noonu benn keroog barki dem dama am benn patient daf ma wax lu am solo mun ma gis nga sëñ bi man ku ma fajal diabète jar na ma ay millions mun ma waxuma sax faj bi waaye su ma wóoroon ne mën naa bàyyi garabu tubaab yi rek donte garabu olof yi sax dama ci nekk à vie nee na moom mu jël garabu olof à vie moo koy gën a jël garabu tubaab à vie waaw c'est vrai maanaam bu ko wóoroon ni garabu tubaab bi olof bi su koy jël ba muy dee moom diabète bi dina normal waaw diabète bi du ko indil problème waaw dina ko maintenir stabilité mu continuer jël ko dundam moo gënal jël nga te lu am solo la wax effet secondaire yi lay waaw loolu am solo lay wax waaw donc bu ko defee nag yooyu day baax parce que comprimé ak yooyu dafa ba ci bëri yoo xam ni am ay day am ay problème chimique yu bari sax loolu réalité bi waaw loolu mooy problème du wax pour saboter comprimé mais loolu mooy réalité non moo am sax ñoom garabu tubaab yi lu bëri dafa am ay produits chimiques non c'est que Pape ñoom ñu koy defar xëy na sax médecins yi mën nañuy compte mais ñiy defar garab yi dañ la koy wax carrément bind te dañ ciy bind composition koy wax waaw loolu du
wax ko du sànni du leen sànni xeer quoi mooy waaw réalité bi. waaw ay produits chimiques moo ci gën moo ci ëpp. composant yëpp li ko composé dañ koy bind ci këyit ci waaw xottu garab bi. dañuy bind produit yi liñ defar ba jaxase ko ba defar garab bi. nan lañ ko jaar rek duñ ko wax mais dinañ wax li ci am. li ci am waaw kay ay produits chimiques yoo xamante ni après day indi ay conséquences. voilà parce que produits chimiques yi leen dong la lan moo tax mu am ci mooy ñoom di garab boobu mënti gis fii ak tubaab di ko defar ci garabu olof yi la ko jëlee. waaw mais su ci jëlee lay faj ñoom lañ ca soxla. pour exemple. garab gi la cay faj noonu. am dund ay weer wala ay at. voilà produit chimique bu ko mën a téye lañ ciy def. lu koy conserver loolu la ñuy wax conservation. loolu bokkut ak liy faj dara. d'accord suñ ci defee loolu ba pare defalaat ko loo xamante ni xëy na da koy neexal. waaw pour mu neex a jël. pour mu neex a jël nga xam ne du weex wala yu demee noonu. suñ ci paree defalaat ko loo xam ne day am couleur. pour couleur bi rafet mu weex wala mu jaune. wala mu bleu wala gis nga garab yi ni ñuy mel wala mu jaune. loolu beneen colorant la moom it. donc yooyu tamit produit chimique la en général. donc te yooyu jotewul ak lay cay faj daal principe actif yi. donc bu ko defee nag loolu mooy indi loolu moo tax muy am produit chimique. donc loolu noonu lay demee donc moo tax garab yëpp day am. parce que principe actif mënoo koo bàyyi nii rek kenn mënu ko jël nii. waaw kay ci loo ko dugal. loo ko waaw kay mi ngi noonu noonu lay demee. c'est la vérité. bu ko defee bu amee yaram buy tàng aussi baax na ci ngun-ngun baax na ci yaram buy tàng nga def ko infusion. di ko naan muy les fièvres. donc baax na ci ngun-ngun baax na ci. di koy jël sax tout temps. su fekkente ni da nga am tension. buy yéeg soo amee xobi mango. xobi mango yu wadd ba daanu surtout jaune yi. nga am ngun-ngun boole leen di ko naan yàlla mën na dem ba def tension boobu day wàcc. donc parfois tamit ñi nga xamante ni dañuy am tension bu leen sonal bett leen ci journée bi. te amuñu garab wala garab sori leen. nañ jël xobi mango yooyu bu ñu amee ngun-ngun def ko ci. baxal ko naan suñ ko amul nag ñu wut naanaa. exemple maanaam koo xam ne c'est urgent laa wax quoi. exemple yaa ngi village. wala yaa ngi ci dëkk boo xamante ni amul pharmacie amul garab. waaw sa garab jeex na. tension bi daanaka lu ci guddi gi xamoo nooy def. mango bu la jotee dama wuti mango naanaa jaxal teg. su amee ngun-ngun su amul ngun-ngun nga jël mango bi. xobi mango yi ak naanaa bi. baxal jox ko léegi mu wàcc incha allah. donc loolu tamit baax na ci. bu nga xamante ni dañuy am problème foie. muy problème mu res. donc bu ñu amee ngun-ngun di ko naan. moom day désintoxication la maanaam. day raxas day nettoyer. foie bi waaw foie bi mooy res bi. donc moom it ngun-ngun boobu baax na ci ndax da koy nettoyer ba mu set. ñi nga xam ne dañoo am problème mu nelaw. insomnie wala yu demee noonu wala di nelaw muy dagg. duñ mën a nelaw yu xóot. bu ñu amee ngun-ngun. di ko def tamit baax na ci. mais li gën a performance foofu su amee ngun-ngun nga boole ko karasol. waaw xobi karasol. nga boole leen moom di nga nelaw ba yandoor boo moytu. ngun-ngun ak karasol. boole leen def infusion. waaw di ko naan. infusion nag mooy baxal ndox sotti ci waaw kay moo gën. ginnaaw ba nga raxasee ba mu set. ok su fekkee da nga amee la digestion. maanaam boo lekkee du gaaw a rees wala yu demee noonu. boo amee ngun-ngun bi tamit. di ko naan def ko infusion di ko naan. mën na gaaw lekk reesal lekk boobu. su fekkee tamit la même chose ballonnement la. ballonnement muy biir bi yuuxu noonu di jooy di gonflé di am air. moom boo jëlee ngun-ngun bi tamit yàlla mën na ko saafara. su fekkee tamit ku amee saan ay saan. surtout xale. suñ jëlee ngun-ngun mi def ko infusion moom it mu koy naan dina ci baax. beneen bi nga xamante ne c'est très bénéfique Pape muy épilepsie ñi nga xam dañu am des crises épileptiques. nga xam dañuy say maanaam. waaw dafa naa di wala ñuy naan say dafa naa lañ ko tuddee. waaw noonu la. waaw di daanu jël yu demee noonu. bon su ñu am kii bi. basilic bi mooy nu mu tuddati. ngun-ngun bi. di ko baxal di ko naan yàlla mën na leen cee jàppale. ba crise yooyu dina sorianto wala mu dem ba deñ carrément yàlla mën na ko saafara. bu fekkente ne tamit ci wàllu waxoon nañ ko ci commencement bi gorge la ñi nga xam dañu amee baat buy métti. waxoon nañ dañ koy galaxandikoo mais bu la neexee tamit nga jël ko tamit di ko naan. mën a dem ba nga xamante ni. day irritation bi nga xamante ni gorge bi amoon na ko yàlla mën na ko saafara. léegi bu fekkee ne koo xam ne dafa am problème respiration. nga xamante ni ci wàllu noyyi ak yu demee noonu. moom mën na jël ngun-ngun bi di ko naan. mais foofu nag Pape xam naa ne temps bi duñu ko may. mais huile essentielle bi moo ci doon gën a kii. efficace. parce que huile essentielle bi
boo ko jëlee di ko utiliser surtout ñi nga xamante ne dañuy am problème respiration. waaw wala problème mu poumon. su boo amee tuuti lem mën nga ci toqal benn goutte rek wala suukar. benn bekk suukar rek. nga toqal ci ñaari goutte wala ñetti goutte. màcc ko. dina ñu ngi koy jaay fii huile essentielle waaw. dinañ koy jaay fii. mais toujours waxoon nañ ko benn flacon yu toll nii la rek yu ndaw. yu tuuti mu dafa cher. su fekkee tamit nit ki tamit dafa am problème mu nopp boo xamante ni day riir wala muy metti mën na jël ngun-ngun bi. parfois tamit di ko ci toqal ndànk-ndànk waa par benn toq. ñi nga xam dañu am problème mu goutte mooy tànk yi nga xamante ni day sedd di metti neew yi noonu ko wax ñoom it bu ñu amee ngun-ngun bi di ko naan yàlla mën na dem ba saafara leen. ñi nga xamante ni dañuy perte odorat. maanaam dañuy dem ba dara dootu leen xeeñ. seen kii. seen bakkan dara dootu leen xeeñ. donc bu ñu amee ngun-ngun bi dañ koy dëbb. ñu ko dëbbee ba mu tooy noonu ñu koy fóon nii. di ko fóon di ko def ci bakkan yi. mën na dem ba perte odorat boobu mën na ñëwaat. mën na dajaat quoi nga xam ne léegi. dina am lu leen xeeñ am na ñoo xam ne dara du leen xeeñ. bu ñuy def loolu mën na dem ba loolu mu ñëwaat. ñu nga xam ne dañoo amee stress. stress tamit bu bari am na ñoo xam ne dañuy stressé soo jëlee ngun-ngun bi def ko infusion di ko naan. stress boobu yàlla mën na la koo saafaral. donc yooyu daal lañ ci indi woon yoo xamante ni moom. ngun-ngun vraiment bari na ci mën na ko def daal ci wàll. waaw ngun-ngun jafewul ko. waaw jafewul jaay naana parce que ñu si bari dañ koy jaay. dama ci marché yi. waaw jaay naana dañ koy jaay te day sax ci kër yi sax mën nga koo saxal. mën nga ko saxal tamit. waaw man école defoon naa fa benn sama kër man yooyu dama koy saxal yu bari. école amoon naa fa ngun-ngun bu ngande. kër ga tamit noonu. am na ñu koy def ci seen pot de fleurs yi. fleurs yi waaw di ko attaaya waaw. mais nag foofu Pape. bu dee ko xamul ngun-ngun soo ci defee lu bari du neexal attaaya ji. waaw day am caf ko boobu. waaw kay léegi bu defee ñetti xob rek buy attaaya doy na pour mu xaw ci. mu saf ci tuuti waaw ñetti xob rek. bu fooree rek day changé. bu fooree rek da ngay gis ni dootuñu ko bëgg moom day changé attaaya ji. da ngay changé kay. waaw su fekkee jubluwoo ci faju daal carrément. mën nga koy def noonu di ko laal ci kii parce que dafa xaw a am doole. daa am doole si dafa am doole dafa attaaya lu bëri. waaw attaaya bi dootu safati warga. dootu war waaw kay waaw. donc ñu bëri nag loolu ngun-ngun moom mooy yàq seen attaaya. dañ koy bëgg a def ci attaaya sax mais bu ko defee benn yoon ñaari yoon rek. dañ koy bàyyi dootoo sawar moo tax jigéen ñu bëri sawaruñ ci. waaw parce que dañoo yaakaar ne ni ñuy defee naanaa lañ koy def rek bu fekk demeewul noonu. man mii loolu laa ko wan de. man mii dama gis naa ko utiliser ay yoon mais dama koy utiliser mu gis ni day changé. attaaya carrément. utiliser quantité bi ñu ci def moo bëri. amal ñetti xob ñeenti xob tuuti quoi. waaw tuuti rek. mu saf ci noonu après day neex nag. day neex ñetti xob yi danañ ko essayé. waaw da koy neexal te dina am vertu yi ñu ci soxla woon. waaw donc yooyu daal lañ ci indi woon ci wàllu ngun-ngun. incha allah loolu am na solo macha allah professeur kon yaakaar naa leer na képp koo xamante ni feebar yooyu am nga ko. ngun-ngun mi ngi fi te yomb na. yomb na defar dëgg yàlla. maanaam yomb na daal. yàlla jafeelu ko daal. waaw peut-être xam ak wala ñàkk xam. wala xam jëfe ak xam bañ a jëfe. moo jafe kese. mais mbir yi yomb na. boo ko jëmbatee sa kër Pape sa pot de fleur wala sa benn potu Evian bu 10 litres nga dagg ko def ko ci. garab bu sëq lay nekk. c'est-à-dire saa bu ñu attaaya mën na te du jeex. waaw soxla ñëw di xob yi ngay dindi tuuti waaw. doo dagg sa ban. waaw te day kii surtout boo ko bàyyi na ba nawet bi ñëw muy taw noonu. donc bu kii ngay am. waaw macha allah. te moom dafa am ay fleurs. ay fleurs waaw kay waaw yooyu bu kiyee sax moom ngay jëlaat defaat ni waa doom yi. boo ko defaatee ni day saxaat. te boo ko daggee sax kii ko yaakaar naa moom. waaw mun a bouture. waaw je crois comme naana. waaw wóoruma nag essayé. dinaa ko essayé xaaral dinaa jël waaw mais doom yi daal moom xam naa. dinaa ko jënd def ko bouture fii. bouture xool ba xam naanaa moom def naa ko bouture. waaw naanaa moom dañ ko def noonu waaw. moom da ngay dagg bant bi suur ko di roose. sax ok voilà ngun-ngun nag moom dinaa ko. waaw mosuma ko essayé nag man kii bi rek laay jël doom yi noonu rek bu woowee. waaw nga defaat ko ci kii noonu sotti ko ci à côté rek. amoon naa ko fii naanaa amoon naa ko bari si kaw sax. moom lañ leen attaaya jamono. ngun-ngun dinaa ko essayé fii tam ci kaw. incha allah ba ci amee résultat dinañ ko. incha allah yàlla baax na. kon professeur am na solo ñu ngi lay remercier. merci waxtaan bi am na solo macha allah kon xam naa dañuy jox ñu ñuy suivre rendez-vous ci vidéo bii di ñëw incha allah rabbi. daal ni bëgg nañu waxtaanee nawe. nawe mel bi ñuy togg ci ceeb jën yi. moom ban njariñ lekk ko ban njariñ la moo xam bu ñor wi wala bu ñorul. ban moo ci ëpp njariñ ak lan lay jariñ ci doomu aadama. d'accord incha allah rabbi jërëjëf merci.